assalamualaikum mbokk julit yi mbokk talibé yi bu ngeen gisé suñu jotaay bi ñi ngi tok ak alhaji cheikh diom baye alhaji cheikh diom baye nak kenn présenté du ko ci sénégal moy jankatu cheikhul khadim mi nga xamni mo kenn serigne touba waye nak mo saf mouride tay ji nak mu tok ak domam ju bax muy cheikh ibrahima gueye leppam di khasaidi bayam ñepp xam ko ci khasaidi muy alhaji khalid gueye khasaid suñu dom ji tok cheikh ibrahima ja tank ya bayam jaaron di jambaari nak seigne abdou samad mom seigne choyibou mu tok ak nak bayam kharitam royu kayam sopem alhaji cheikh diom baye ah mu fasiyene ko defal bis bis bobu kan la le 12 fan la madiana ci gannaaw ko seigne abdou samad mom seigne choyibou nako ñepp waaj bis bangok alhaji cheikh diom baye ñew jangal ko bis bi ibrahima gueye ne mi ngi wo gor jigen mak ndaw na ñepp téla ñew nak neufur nak la jangay tambali jëm guddi.